2026 lundi Papa Ngane Sosokh Djily Sarr Ngane Toubacouta campement Ngeko Papa Ngane loolu amul waaw loolu amul sa adversaire waro ko laale la dara waaw loolu règlement yi la bokk sa adversaire waro ko laale la dara si waaw sa adversaire waro ko laale la dara waro ko jot sànni ko dara loolu dañ koy aaye aca arbitre na final ko Papa Ngane Sosokh Djily Sarr Toubacouta revanche la ñu bëre le 11 avril la ñu mujj bëre lambu kawil Papa Ngane moo ko fa daan ndeysaan tey final la ñu bëre waaw waaw final ba day ñibbi Ngane région de Kaolack wala day dem fi nga xam ne mooy région de Thiès Petite Côte de Mbour wala campement Ngeko di moins aca 737 personnes kontaan nañ ci yéen ndeysaan Papa Ngane Sosokh Toubacouta waaw waaw si ñoo ngi lay bëgg di la ziar aca di bëgg di ziar waa 100% Sénégal TV ndeysaan Modou Sarr le frère ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw waaw di ziar Joseph Kamou Sène le président Moussa Dione bu Sosokh di defaate Cheikh Diouf bu Soob Ngor li Yékini Mourtala Diouf excellence di Saloum waaye Aliou Yat ndeysaan Faye Ndiaga Faye bu ñu limee dañuy juum oh bëri leen loolu bokk ci ndeysaan waaw képp kuy bëgg Général TV ñu ngi lay ziar di la jox wàccuwaay bu baax a baax di leen jaajëfal di kontaan ci yéen waaw naa leen ko abonné gul dawal abonné yéen ñi abonné ba pare dama leen aimé di partager di commenter waaw loolay neexal liggéey bi Papa Ngane Sosokh Toubacouta en tout cas man moom Toubacouta ndeysaan gis naa buy bëri yeneen adversaire yi da koy jël au sérieux dox seen kaw te combat bi mujj ak Papa Ngane Sosokh waaw waaw daf koy jox cër ba ëpp xaw ma lu waral loolu ndax li ko Pape mujjee daan taay moo bëri wala lu xew Papa Ngane Sosokh Toubacouta Saliou Faye Baye Sall dëkk Touba Diablé kontaan nañ ci yow Papa Ngane sa avertissement boobu nga njëkk a jël bu ci arbitre bi de règlement dafa wax ne waroo taalal sa adversaire dara nga jot sotti ko suuf bi loolu la nga joxe avertissement loolu règlement moo ko wax aca 806 personnes ci live ba aca arbitre sifflé waat na final ba Papa Ngane Sosokh Djily Sarr Toubacouta Bour Saloum ndeysaan ci sanga ko lay xewee poids lourd 14 litres lañu amoon Gandia Fama moo ko jël wala Jamenta Gandiaye moo ko jël ci kaw Gandia Fama di moins waaw rogo du Assane Djily Sarr bu Marlo moo ko jël ci kaw nga xam ne mooy mam bu njongoon aca poids lourd baa ngi noonu Papa Ngane Sosokh Toubacouta aca lambu Gandiaye Niakhambane 3 millions le 30 avril ba le 2 mai foofu ci Gandiaye 3 millions de francs CFA ñetti catégorie raw gadu 500 000 poids léger 1 million poids lourd 1 million 500 waaye le 9 mai 2026 lambu Latmingué 1 million 500 ñaari drapeau poids léger ak poids lourd 500 000 poids léger poids lourd 1 million Latmingué waaw waaye Mbassis ndeysaan day tàmbali football le 21 ba le 25 waaye Ngooñ am na lambu le 23 ba le 25 aussi aca Papa Ngane Toubacouta daw nañu de Mbouloum tey la raw gadu suba le poids léger gannaaw suba le poids lourd Mbouloum 10 na aca
Ngan Sosokh Toubacouta daw nañu daje bàyyante waat nañu 829 personnes Buur Saloum Toubacouta Passis Ndong dina 18 nag wala 10 nag waxal lu leer rek arbitre bi nee naa la ku dal la moytu leen ma saar gi am na lu ñu lamboo de Toubacouta poñe na ko sànni la ko loxo ndeysaan xool ko moo nga ànd ak tek ak tey am na arbitre yu mu doon fa la lambu jëri yëpp dañ koy disqualifier directement oh il a sauvé la finale vraiment nee naa leen moytu leen ma saaru de ñi am na lu ñu lamboo toog waaw duñ ko wane nag mais bool buñ sa see wane seen bopp waaw Modou Ndour Kordié yi arbitre bi kay déggoo ma wane na fi grandeur vraiment c'est ça saluer am na arbitre yu mu doon lamb ji fii lay yem dañ koy disqualifier direct te kenn du ci mun dara arbitre c'est le maître du terrain il faut ñu leen respecter aussi ak lu mun a xew boo amee lu la métti da ngay def ba sa table ba nga réclamer merci monsieur l'arbitre ndeysaan boo ma trompe waaye su ma xamoon borom jaajëfal ko de waaw aca arbitre sifflé waat na final poids lourd Papo Ngane Sosokh Djily Sara Toubacouta Papo Ngane Touba ngay accélérer combat arbitre sifflé na dem leen sa nit ña ko ne Toubacouta avertissement pour Papo Ngane kon Papo Ngane am na ñaari avertissement Toubacouta am benn avertissement waaw Toubacouta Papo Ngane Sosokh daan na Toubacouta Papo Ngane Sosokh jël la mu ci kaw Toubacouta ko ni Papo Ngane Sosokh waaw Papo Ngane jël na la mu ci kaw Toubacouta lambu sanga ko la woon General